حمدا لربنا الخريب الخافر سن المجيب بكل ذاهب المنيب بوجل ونادم. ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jëlee daf ko mu nekk imaam yi jumaay Tuubaa ginnaaw bu Alhaji Modou Fadal wàcc bi liggéey loo xam ne mën ngaa jàpp ne 1968 bi Alhaji Fallu wàcc bi liggéey ba 1990 Sëñ Abdou Khadir mooy ilimaani jumaay Tuubaa. lépp lu suñ borom mos a dogal rek da cay sant suñ borom subhanahu wa taala lépp lu doomu aadamay naqarloo ca mu jóge suñ borom Sëñ Abdou Khadir moom da ca daan gis dogalub suñu borom daan ko ci gërëm loola kon ci gëm yàllaam loolu ak wakiilu ci suñu borom loolu Sëñ Abdou Khadir ñëpp xamoon nañ ko ci moom ak wakiilum àggoon na ci bàyyee boppam yàlla ba lii nga xam ne aada la mu dagan sax yenn yi muy lu mel ne lépp Sëñ Abdou Khadir daawu ko def lii ñu def wut ay sukkandikukaay di ay yenn fàggandiku yi sax Sëñ Abdou Khadir am na ci yoo xam ne daawu ko def ngir bàyyee boppam suñu borom subhanahu wa taala. litikaaf rek la defutoon ci lu yónent ci mës a def te ko waajaloon na ko nag dafa waxoon ne nag di litikaaf ci jàkkay kër gi wala foo xam ne ajuma fekk ko fa te mënta julli ji ajuma moo taxoon mënu ko woon bi mu doonee xalifa nag mu daal di obligé nag ne nañ daal di gaaw defar ci biir jumaa ji ay néeg yoo xam ne may sa fi daal li may wax ne ma dama bëgg buñ ko fee lu war a woon ñeent ak juróom buñ ci eggee dama ko bëgg a def bu ko defee yéen itam ku ko ci soxal mën ko faa def kon la daloon yonent bi dal la ko yonent bi ci dafa waxoon ne am na ci taasuwaa wala asura dafa waxoon ne fekk bu déynee bu ko fekkee dana ko def yàlla dool ba ji benn rek mu bàyyi ko fi bu kooku moom tam loolu dal na ko loolu rek la waaye lépp loo xam ne nitu suna dana ko def lu na rek Sëñ Abdou Khadir def na ko ba jeexal ko te nam ko daan def na ko yónent bi daan def rek la ko defee mosu cee bàyyi leen boo xam ne bokk na ci la gën a yéeme diggante boobu lim fi manqué ay ajjuma mënees na ko wàññi am na ci diggante boo xam ne mooy diggante bi mu demee Makka nga xam ne le 8 novembre 1976 ba le 14 décembre diggante boobu ajjuma yi fi nekk jiitu ko ak ajjuma ji nga xam ne moo jiitu bi mu wàcc liggéey yu dul yooyu rek ci ñaar fukki at ak nangam yooyu Sëñ Abdou Khadir mësta wuute ajjuma ci jumaay Tuubaa loolu nag jàpp naa ne du dëgg la ak dogoo nga ci pas-pas nga ci waaye jagle ak suñu borom ak ki nag ndax wéradi yaa ngi fi soxlay adduna yaa ngi fi yëpp mësta gàllankoor Sëñ Abdou Khadir. man toog na ma ak moom ca koso mu ne ma lenn rek laay ñëwee nit de nit ku ma gën a ragal yàlla wala nit ku ma gën a mën a jaamu yàlla kooku rek laa ñëwee de waaye ñëwuma keneen man ka damaa defe ne yooyu yar de kenn ak siwu ci dee ci yow mu ne ma loolu de laa bëgg moom laa ñaan sama borom it fu ma toll. dafa am jikko yoo xam ne nii mën naa ne ña ko ci fekk baywut muy maandu doylu tabe goro ak dëggu ndax loola day jikko ju am solo foo gisee coow ci àdduna rek jikko yi dafa dajegut dama la ne ci njaal benn nga jamono dañoo soxla ko mel ne Sëñ Abdou Khadir ngir référence bu jëm ñëpp tënku woon ci ni mu doon doxee doo dégg xuloo doo déggoo xeex. Abdou Khadir jaamoom yàlla yëpp da koo tënkoon ci ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee xarfan bi xarfin boo xoolee ci nim daan sàmmoo waxtu nim daan sàmmoo ay waxtoom ci jaamu yàlla nga xam ne du faat mukk waxtu ak len lu nekk waxtu wam ko daan def waxtu wam ko war def ci la koy def ñi ko xamoon àggoon nañ ci nim tënkoo woon ba daanañ wax ne waxtu sàngam am na ñoo xam ne wan nañ laa wax boo demoon ci Sëñ Abdou Khadir tey la nga koy fekk mu nekk ci muy ku amoon farlu ci jaamu yàlla yi ci waxtu wañ koy def ak nañ koy defee. waaye boobu nga xam Sëñ Abdou Khadir dëgg neen murit saadix buy dox la it waaw man mi nga xam ne toog naa ba tàyyi ak moom càmbar ko natt ko ci pas-pasam ci sëriñ bi gisuma ko jot ci taalibe gisuma ko comme yomal ci taalibe gisuma ko. lu jamono xat-xat diir man li ma fekk lépp ajju bu ju ma saa jot dana jóg dem siyaare si barab Sëñ Tuubaa bi jox ko war ma ju mat sëkkit nag ndax mësta dugg mukk ci biir barab bi saa yu àggee ca pegg ba lay toog ñu naan ko fa si jaadam mu siyaare
ñaanal julli ñëpp dëppaat bu dee bisu màggal Tuubaa nga xam ne xat na sax waxtu wi jotee ci biir néegam lay def siyaare bi day woote nañ leen def siyaare Sëñ Tuubaa bi kon mosu ko jëndal benn jamono mooy ajjuma fu mën noonu nga xam ne sariya la fab teg ci fab tànkam teg ci sariya dara mënu koo tax a jëm feneen adduna mënu ko alal mënu ko dara mënu ko kenn mënu ko yóbbaale ci lenn lu àndut ak li nga xam ne moom la sa borom digle dara mënu ko yóbbaale ci dara li nga xam ne lii moom la sa borom tere waaw loolu dara jaralu ko ngoram it mu sàmm ko ndax borom daaru mi daan wax naa suñ ma dandalee ngor ak diine ngor lay jël ndax ku amul ngor doo am diine mu sàmm nag ngoram. meloo ma taxawaayam ci yoon wi nag taxawaayu defarkat la woon moom liñ gën a mën a jàng ci moom mooy da doon jëmmal ne li yàlla bëgg nit mën na ne mel loolu nag néew bu kawe la bari na ñu bari dañuy jàpp ne ndigal yàlla yi daal moom da ngay góorgóorlu waaye matal na daal mënta nekk moom daal góorgóorlu xëy na ba kii waaye sëñ Abdou Khadre da doon wane ne li yàlla bëgg jàmm mën na ne mel jëmmal na ko ci pas-pas ci jëflante ci jaamu diggam rafetal diggam bu borom ak digganteem ak jaam mboolem ku ma sa seq ak moom rek ba nga génnee gërëm ko koo xam ne ni mu fi nekk lépp li yàlla sant lépp njiitam ko waaye diggam ak njabootam diggam ak taalibe yi diggam ak mbokki jullit yi diggam ak jàmbur ñi amul ci kenn xarmu yàlla. li ñuy wax ab jullit xaqan ku koy wut ba àgg si Abdou Khadre moom foofu nga mën a yem képp kuy dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gisoo boo gisee Abdou Khadre ak taxamu benn astar rek ba nga xool ko ci yonent bi lu la réer ci moom rek boo xoolee gis ko ci moom loo daan dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xamoo ko boo xoolee sëñ bi da nga ko ci gis ci wax ak ci jëf gëm bu gëman boromam ak doyloo gëm ko doyloo woon ak wakkiilu gi nga xam ne wakkiilu woon na ko ñoom ak bàyyee gëm ko bàyyee woon ay mbiram ak wóolu gëm ko wóolu woon neexu caa fekk istiqaama ci yooyu lay feeñe du rek ay wax waaye day feeñ ci gëm yàlla nit ki di feeñ ci ak jaamum yàlla waaye di feeñ ci ni muy rafetalal ak jaamu yàlla mooy ni muy sellale la muy def ni muy dëggoo ca la muy def ci xolam nga xam ne la muy def suñu borom rek la ciy jublu ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam tënke woon ne an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak Cheikh Abdou Khadre ihsaan boobu da cee ku ci dëgëroon ab taxawaay la ci xaqiqatu mooy tasawuf turu si woowu nga xam ne alaaji Maodo Sylla rahimahullah moo ko tudde woon imaamul aimma wax ne la yàlla dogal moom ilimaan yi ni fii ci dëkk bi moo doon seen ji ndax it nag mooy seen kilifa waaye ma ci yokk ne yàlla defal ko tawfiix nag mooy abul ayim njabootam gépp ay imam lañ moom nag lu am solo loo xam ne day wane dëggal jëfi suñu borom jëf du nangu ndax moom lu yoonam nekkut yoonam néew ci du jëw du wax lu mu war a wax doylu dafa am solo ci jullit bu mu jógee ba tey lu mas a am doy na ko lu mas a am du ko wuti ndax koo xam ne mësta leb te du leble boo ko doon xool ci jamono bariwut ndax nee na ñàkk mooy soxla dëgg la naam waaye leb damaa xam ne saa yoo lebee nit saa yoo ko séenee sa xel ci bar ba ci la njëkk a dem boo taxaw ne julli sax boo ko séenee julli gi duutu baax kon nag du leb nit lu mu am doy loo du lebal nit it ndax boo lebalee nit bu mënta fay si da nga ko ñàkk sa alal kon du ko def koo xam ne dama leen daa wax daal koo xam ne kii daal bëgg ngaa doon ab xaritam moom bu waxtu nodd jotee moom mooy jiitu ca jàkka ja jiite nit ña koo bëgg a doon ab xaritam nag fexeel ba bu geesoo na la seen ca sàppe sa loolu daal moom lu ko ñoroon la moom kon dafa boole woon tënku ci siraatul mustaqim tënku ci sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye li nga xam ne mooy ñetti wàll xaaji diine yëpp muy liimaan lislaam lihsaan Sëñ Abdou Khadre da caa jëmm woon moo tax ay melokaanam yu bari la yoo xam ne waxtu wu nekk war nañ koy jàng war koy roy waaye mën nañ caa tënk rek li ñuy wax salaamatu sadr koo xam ne du jàppal kenn dara ci xolam mooy Cheikh Abdou Khadre maanaam du fanaanoo dara jàppal ni dara loolu Cheikh Abdou Khadre noonu la meloon te nii mu daa joxey ganam noonee la daa joxey dëkkam dafa meloon fi nun ne ñam ñépp ko tàqamtiku woon mënul ganam te lay dëkkam nim def ci gan lay def dëkkam
day billi yaatal kanamam di faj ite subaam ba ngoon day muuñ di ree du wax ca kaw kenn du fa jóg mu di ko jëw. sëriñ Abdul Xaadir di koo xam ne ku daan jokk mbokk la fonkoon njabootuk sëriñ Tuubaa gi lool daan leen toppatoo saa su ne di leen gane ji ci barab yu wuute daan leen taxawu ci xew-xew yu bari bëggoon ay magam lool ay magamit bëggoon ko lool te doyloo woon ko ci lépp. kañ laaj di muuñ moom lanu jiili miina loon te doo fa ñëw mu di la jox nga génn dem mu di la ñax dalay defal te du la nax day bég ci waaju ñëw di ñaan. mu tàmbali ko sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Mourtada kenn ku rek joxoon na la cërëb sëñ Tuubaa dox ci yow ak bokk jox la war ba jëm la war a jox jëpp na daan jóge gare altine jot ñu yandu si sëñ Modou Moustapha ñu waxtaan dañu war a waxtaan ba ne saxal na sëñ Fallou itam ajjuma ju jot mu ñëw yandu ko julli yandu kër sëñ Fallou ba ngoon mu dellu gade ba ni mu ñu gisee ci dëkk bi. mbokk yi de moom ñëpp la yemale wax ñi mu bokk doon kër sëñ bi ñim ci magoon ñëpp da leen war ma yërëm leen di dimbale ñi ko ci magoon ñëpp mu war maa leen teg leen ci kaw ku ñëw ci moom mu teral la ku ñëw ci moom itam mu dem ci yow. muy nit koo xam ne ni mu def jullit ñi ni mu jàppe taalibe yi ni mu jàppe njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp war nañ cee jëf royuwaay. man de sama fàttaliku bi ma njëkkee gis sëñ Abdul Xaadir mu ñëw kër sëriñ Souhaïbou fas lay war sareet watiiru fas lañ koy takkal boobu oto yombagut gannaaw bi lay door a am 403 ba ak 404 ba waaye booba la tàmbali woon di ñëw kër sëñ Souhaïbou di dàkk alxames dafa yendu si yaa ne booba la gën a jegee fu mu jullee ajjuma bët sa di gaaw xëy na ñëw Mbàkke gaaw dibéer altine talaata alarba alxames mu xëyewaat Mbàkke dellu Tuubaa lii daal mu sëñ ca Mbàkke léegi loolu soxla ci waayam ngir bëgg Mbàkke rek taxaw na mënuñ ko def bëgg Mbàkke mooy bëgg sëñ Tuubaa rek taxaw mënuñ ko def ak waa kër sëñ Tuubaa bu fi agsee nettali ma ne ma xam nga sëñ Souhaïbou li tax du ma fa di gëjee ma defa dem lu bari ma ne ko déedéet mu ne ma nit dafa mënta ñàkk ku mu waxtaanu xol te bu ma gisul du ko def kon moom gannaaw bokk yi leen yàlla boole day xaritu bu xolam di wéttalu xolam boobee laa tàmbali gis mu di fi ñëw di fi yendu alxames te buy ñëw ngir won la ne sëriñ Souhaïbou rakkam la waaye kenn ku ne ci doomi sëriñ bi sëñ bi lay xool ci yow ba bu lay siyaare si day am pas-pasu sëriñ bi lay siyaare ba faaw mu wut lu mu àndaale jox la ko ngir sëñ